Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. waaw Amy Léa moom mën na liggéeyam. dafa mën waaye. en plus nit ku baax la. nit ku bëgg doomu aadama nit ku am xol bu yaatu. waaw. ok mais naka ngeen di fonctionner ci tournage yi parce que dañuy gis coono bi nga xamante ni moom ngeen di daj ci tournage yi guddeeg bëccëg suba ngoon te Amy Léa bu ñu ko gisee à chaque instant ci tournage day joxe à 100% lan mooy seen secret. Zé mooy suñu secret. Zé mooy suñu secret. naka la doon seen secret. réalisateur bu meilleur. waaye dafa mën liggéeyam ba pare dafa mën aussi cadre nit boo ñëwee boo nekkul de bonne humeur sax day ñëw di enquêter aussi yow lan moo la dal qu'est-ce qui se passe dalay dalal ba pare dalay wax li nga xamante ni moom nga war a mën a def. et da nga ciy dem au fond parce que ni mu la koy waxee la au fait dalay jàngalaale. parce que nit du mokkal à 100%. voilà. mais est-ce que c'est facile d'être une actrice parce que ci milieu bi bëri na ñu ñuy jiiñ actrices yi yamuñu actrices yi defuñu li est-ce que parents yi yomboon na pour ñu bàyyi la nga def li nga xamante ni moo di sa passion. nekk actrice yomb na yombul. parce que foog nga pare pour doon ko. foog nga pare dëgg pour doon ko. pare ci ban côté. parce que bëri na nit ñoo xamante ne nii ñoo ngi toog seen kër yi mais dañoo dépressif. pourquoi parce que attanuñu critique. te boo demee bay nekk actrice je pense que tu dois être prête psychologiquement en fait. mais man sama côté parent moom ma mère c'est ma meilleure amie man j'ai pas d'amis. ma mère c'est ma meilleure amie elle m'encadre. daf may jàppale si lu bëri. voilà elle est tout le temps là pour moi. moom sax laa dëkkal d'ailleurs donc. voilà amu si benn problème. ok merci beaucoup ma chérie. gàtt na de. dafa gàtt. ah gàtt na kay. man amatuma xalaat de. mais dafa am influence. ah mais ñu dem non pour man dama fekk mu kii alors ñu dem. bilaay allez-y. gis si kama xamoon Mboro di la nekk demal. aco ñu gis Mborodi Mboro di la nekk. dañu gis que ni seen ay acteurs ak seen ay actrices duñu leen téye boo joué première saison deuxième saison bi doo ko àggal dañu lay gis ngeen nekk ci yeneen label de production yi noonu naka lay demee. franchement mënu ma si wax lu bëri parce que c'est la première fois may tourner ak waa Marodi waaw. d'accord xoolal caméra yi seen ñaari grand théâtre yi gis nañ grand théâtre bi passé macha allah yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci Lady Diama yéen ñëpp def ngeen fën ñu gis waa Babel tamit yaakaar naa ni bu njëkk ba seetaanoon nga ko waa Babel di préparer seen grand théâtre bi naka ngeen ko dundee. est-ce que grand théâtre bi naka ngeen ko dundee. waaye mbégte mbégte lañ ko dundee franchement parce que nekk na loo xamante ne nii lu neex la parce que ñun ñëpp a dajoo donc suñu fête la woon ñun ñëpp a ko bokk feeteendoo donc lu neex la woon daal franchement waaye. d'accord mu nekk sa premier contrat Marodi ndax yaa ngi xalaat que ni di nga àggale deuxième saison bi nga gën fa toog nekk fa actrice par rapport ak ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fa njëkk a jógee ndax am ngeen yenn relation yi. incha allah rabbi dinañ koy yeggale bu soobee yàlla waaye am nañu relation yu rafet nag. comme kan ak kan. comme Amy Léa ak ñu bokkal foofu rek ñu bokkal si Lady Diama bi ak ñi nga xamante ne des fois da ngay ñëw Marodi fekk leen foofu waaw. ñu lay jaajëfal. merci beaucoup ma chérie. voilà ñu gis ni yéen actrices yi ñu ci bari dañuy wax ni bëggoo leen a sëy te mënoo leen a sëy on a vu récemment divorce yi bari na trop bien vrai que amagoo jëkkër mais am na seen benn naataango bu nekkoon ci yéen ñu dégg sëyam yëngatu jamono ji mu di béti en tant que jigéen boo déggee wax yu mel noonu qu'est-ce que ça vous fait. mënuma si wax lu bari parce que xamuma ko waaye on se connaît pas man ak moom juste si réseau yi rek laa xamee. donc histoire bi sax damay dégg ni dañuy di ci foraatu rek mais xaw ma si. nekkoon na Marodi. nekkoon na Marodi mais ça ne veut pas dire que ne dama ko war a xam en vrai waaye. mais yéen actrices yi moom bëggoo leen a sëy mënoo leen a sëy naka ngeen di déggee wax jooju. dégg ma. yéen actrices yi bëggoo leen a sëy mënoo leen a sëy naka ngeen di déggee wax jooju. Abdou Saliou yow ni nga mel ak man ni ma mel c'est pas pareil nit ku nekk ak ni nga mel. waaw. mais amoo tey benn message boo xamante ne nii rek yow mun nga ko lancer ci loolu noonu li ñu tuumaal biti nga nekk jigéen nekk ci biir milieu bi am na benn message boo xam ne peut-être war nga ko mën a lancer. non du ma si wax parce que xamuma si dara en fait xaw ma lan moo leen boole xaw ma lan moo xew. mun naa am sax mu nekk bad buzz mais mënu ma si wax dara parce que xaw ma si dara. non dañ ñu borom këram daf ko bett dañ ko jinjaaloo. ah wax dëgg fa yàlla mënu ma si wax lu bari parce que xaw ma si dara. ok merci beaucoup. parce que yaa mën a togg nag togg rek laay def maay ministre de la dëkk waaw mën a kal bu ma rek
yaa ko mën kan du mu neexee kaay ndogu la ñu woote dem te yàlla tax te tubaarkàlla lii rek moo tax ñu woote jàppalante président nee na képp koo xam ni jaabante ne la ñu bay na ñëpp taxaw fi ne taxawloo ñu mën a def ndax invité yi ñëw yi ñëw président nee na loolooy ndigal li bu leen fàttali nag lii moo tax ñu woote dem te yàlla tax ñëw ndeysaan kaf foore defar ay berne jox ko jaami yàlla yi ndax kenn ku ci nekk xam nga koor yi saa borom wax kenn ku ci nekk xam na ne koor yi saa borom digle ñun association bi nag ubbi nañ suñuy porte képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci association bi wala képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci yéen mën ngaa gis président Idrissa wala nga gis président Lourou wala Bébé Bass suñu yaay ubbi nañ porte yëpp képp koo xam ni bëgg ngaa bokk ci def sa yàlla tax sëriñ bi ubbi nañ ko képp ci nga bokk mën ngaa ñëw jox sa numéro téléphone ak sa président Idrissa li mu leen wax dee leen ko def loolee ndigal ku gis taaw kaay ndogu ni mu meloon ak ren président Idrissa ñëpp ko def ngeen xam ne ren def nañ ci organisation bu doy waar moom ak sama yaay Bébé Bass tubarkalla bii noonu ak simo yi ana lulu mi ngi ci bunt bi nan defaraat toogaay yi sunu sëriñ sunu xarit sunu lépp Ahmada moom ci Modou Kara Ndoré ni oto na ngi noonu di gaare waaye bu leen fàttali waa Dakar Buzz ñoom it sa tubarkalla ñëw nañ waa siiwal ko ñëw nañ waaye nag waa Dakar Buzz dañ sama xarit ndax seen njaatige day sama xarit day sama nit ma jàllale des fois mu may defar ay interview yu baax day saa ci tubarkalla waaw bu leen fàttali président Idrissa mi ngi organisé ndeysaan moom def rek a ko ñor moom def rek a ko ñor président borom TV mi ngi noonu organisé ndeysaan nañ ko teewlu nañ teewlu président ñu ne kenn ku ci nekk sama la teg nañ ko tegu ñuy saaf beñe bi nañ ko saaf ñuy saaf xari nañ ko saaf ñuy saaf pompiteer bi nañ ko saaf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.